kii mooy wayjuru Mouhidine Ahmed Bachir. Mouhidine Ahmed Bachir. Ahmed Bachir Kunta bi ngeen xam. kii moom mooy wayjuru Cheikh Mouhamadou Abdallah. kii moom mooy wayjuru Serigne Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nekk xalifam tey. kii moom mooy wayjuru suma baay ba Cheikh Mouhamadou Lamine. kii moom mooy wayjuru Cheikh Mouhamadou Mokhtar suma baay ba. kii moom mooy wayjuru Soxna Ami Kunta ak njabootam gu tedd kii moo jaayanteeg yonent bi ni ko ku ma jur yow laa koy tuddee. est-ce que. kii moo dem Makka à l'âge de 18 ans. kii mooy ki nga toj mooy ki toj Gambi ci dëkk boo xamante ni moom mooy Kunta Wuru. kii di Cheikh Sidi Ali foofu la génne àddina njaboot gi daal ni xalaatuñu ko bàyyi muy ñëw Njaasaan deretu Cheikh bu Mohamed day des ci ñun ñu suul ko ca Gambi muy jëmm ju tedd soxna Khady Jumel Diop moom moo ko jur fa tabarakallahu ca Ndar macha allah waaye Cheikh bu Mohamed Kunta borom Njaasaan moom mooy way juróom wu góor soo ko xoolee rek mu nuru maamam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax naa la à l'âge de 18 ans la dem nu mu tuddati aji Makka mu ngi gane àddina 1910 1928 mu dem est-ce que. fa tabarakallahu est-ce que. nekk jëmm ju tedd nekk jëmm ju gore nekk jëmm ju yéeme moom Cheikh Sidi Ali nga xamante ni cëram kenn ku ci nekk rek ràññee na ko Sénégal nag ak bitim réew kii moom moo bokk ak Alhaji Abdali Si Malick Daara ñu joxandoo leen Serigne Hadi Touré kii moom mook soxna Marema Kunta mi nga xamante ni moom la ñu dénk Serigne Babacar Sy mu Seydil Hadji Malick ñoo bokk wayjur wu góor ak wayjur wu jigéen ci gàttal kii mooy Cheikh Sidi Ali borom taaru. Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube BestNet. BestNet au cœur des événements.